maa ngi nuyuwaat ñëpp ci seen tur ak seen sant di leen feddali sama ngërëm ci seen teewaay yéen ñëpp li may doore nag tey li may doore ci sama wax bi mooy di leen ñaan yéen ñëpp ngeen ñaanal suñu mag ju baax joo xam ne nii yaramam dafa xaw a sutante mu dem bitim réew faju muy Serigne Saliou Ndiaye yàlla na ko yàlla yokk wér yàlla na ko yàlla yokk tawféex yàlla na dellu ci jàmm ak salaam yàlla na dellu ci sagoom lii may def nii lii may wax ak lu ma yëkkati lépp ci ndigalu bas la ak ndigalam di gërëm sëñ bi sëñ Moustapha Abdou Oudoot sëñ Abdou Oudoot mi nga xam ne nii ñëw na taaral suñu bis bi ak suñuy doom di suñuy sëriñ waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo fi teewal Maam Cheikh Ibrahima Fall bu sëñ Moustapha teewalee waa kër Sëriñ Touba bés bi defe naa ne bu ñu sañoon ne ala daw men ndax jëmm ji fi li tax ñuy def lii ak ñi tax ñuy def lii seen àdduna lépp Sëriñ Touba Cheikh Ibrahima Fall lañ ci jiitaloon di gërëm suñu mbokk yi nga xam ne nii ñoo ñu teew jiital ci sëñ Babacar Mbaye ak ñi ma àndal di jox nag benn mention spéciale suñu mag yu jigéen ñii suñu mag suñu kilifa jiite leen muy Ndeye Ndiaye Sele ak rakkam Ndeye Ndiaye Sele yàlla nga fi yàgg te wér loo man lan at mu boo ci teg rek te na at yi bëree bëri yàlla nga man lu ñuy raw te yàlla may la wér gi li sama yaay di wax naan dama leen di ñaanal ngeen màggat te bu ngeen màggatee am ñu mel yéen Ndeye Ndiaye ñu ngi la yàgg ñaanal loo gën di màggat rek am ñu la gën a bëgg ñi la gën a yéen am yéene ci yow ak ñi nga xam ne nii ñoo la gën a mën a taxaw gën a yokk ndax sa rakk yépp yi boot ci yow naw nañ la bëgg nañ la teg nañ la fu ñu tegul kenn te bu amee ku mel ne yow nag da nga koy ñaanal la nga gudd fan te wér maa ngi ñaanal jërbaat yi ñaanal rakk yi ñaanal sët yi ndax lii lu neen yàlla laa bu doon neen du sore ah ndax bañ koy door yaa 38 ans lu ndaw la woon at mu jot mu gën a yokk yàlla na gën a yokk dañu ko fekke ren yàlla nañ ko fekkee ati at te ku ci nekk boo ñëw yàlla nañ ko tal liñ ma wax nag ma introduire ko mooy ma wax li ma xam ci ngi nga xam ne nii moom moo tax ñu sabab bés bi da ngeen baal ma nag ma delluwaat ginnaaw tuuti ndax ci jëmm yi nga xam ne ñoo fi toog doomu bàjjen yaa ngi fi doomu nijaay yaa ngi fi waaye doomu bàjjen bi nga xam ne nii moo ci gën a bëgg lekk gën cee ñaaw gën cee ñuul gën cee pataaw waaye kenn gënu ko cee baax mooy Cheikh Ndiaye mee toog ñu koy gërëm di ko sant ci teewaayam. waxtaan wi ñuy waxtaan nag mooy waxtaan ci suñu kilifa suñu waajur ki nga xam ne ni moo tax bis bi am ak ay waa këram waaye li may njëkk a brosser rek li nga xam ne ni moom Pam Ndiaye dafay àgg ci nga xam ne nii mooy valeur ak vertu yi nga xam ni yàlla jox na ko mais man damay introduire rek un peu ci moom ci ay jaar-jaaram après Pam Ndiaye dina ko àggale dañ ne woon ku nekk ñu xaajaloo waxtaan wi man ma wax li ma xam ci jaar-jaaram moom mu wax li nga xam ne ni moom mooy li ko yàlla tëgg ak li ko yàlla def ci moom ak ci ay valeur yoo xam ne nii moom giirug dundam moom la daan jéem a tàggate ay waa këram man li nga xam ci moom
ma amaana jigéen ñi sax sama mag yi ñoo ma ko gën a xam ndax lañ fekk ci moom man fekkewuma ci lu bari waaye la ma fekk ci moom mën naa seede ne mën naa xam yoo xam ni sama mag bi di doon Pape Ndiaye yal na ko yàlla xaare àjjana lu ci bari moom ma ko doon wax mooy njàngam ndax ca Louga ak ca Ndar ba mu pare njàngam tubaabam ñëw fii seet si yaayam ci kër maam Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall gis ko gis ne dafa xaw a gàngaaral mu ne waajuram wu jigéen kii de damaa bëggoon téye ko parce que kii ku ko defarul tarbiyeloo ko du am njëriñ ci àddina daal di koy tarbiyeloo jàngal ko alxuraan jàngal koy xasida tàggat ko seexal ko ñu bari xam ne loolu nag seexal ko yóbbu ko njaamaa jéey mais njàngum tubaab mi dafa ëppoon doole ci moom ak xëy na aussi ceddo gi bu ñu nee waxee ceddo nag du loo xam ne nii lu gàkk la ceddo dañ koy gàkkal te ceddo philosophie de vie la ceddo philosophie de vie la toujours dañuy opposer ceddo ak diine te amul parce que man jàpp naa ne tubaab bi comme naar bi indiwul fii ci réew mi jikko yu baax yoo xam ni fekk ko fi woon ndax baax nekkoon na fi jub nekkoon na fi wér nekkoon na fi sàmm sa wax yoo nekkoon na fi yar nekkoon na fi maandu nekkoon na fi dañoo ñëw rek yokk ko tënk ko ci tënkaale ko ci diine parce que boobu loo jël tënk ko ci diine tënk ko ci aada dana gën a dëgër donc loolu moom la maam Cheikh Ibra gën a def ci moom ba mu ko tàggatee ba mu xam ne mel na mu war a mel ci la ko yeewi jox ko soxna yeewi ko mu commencé sa vie professionnelle mi ngi ko commencé dans le làmbaay nekk ci traitant ci affaire traitant xam nga ne ni mu defee rek ci affaire gerte yooyu mujj 1945 ñu ne ma ko chef de canton mu delluwaat réew fa nga xam ne ni pays bi nga xam ni bàyyam ma ko moomoon parce que Njàmbur ci taarix benn département wu Kajoor la woon depuis yàgg na dans les années 1500 Lat Sukaabe Ngoone Jéey bi ñu demee di dem ba 1883 ci la commandant Handling signé benn traité ak buur Njàmbur ñu jël Njàmbur def ko territoire autonome mu nekk un territoire autonome avec une cavalerie avec un territoire avec une population ak yëpp yi nga xam jox ko mandarga yi nga xam ni territoire la ka nekk ko fa nekkoon jaraaf maanaam maami Maxtaar nekk léegi buur baayam nekk buur Njàmbur donc Njàmbur googu nag moom fa la juddoo fa la jànge fa la màgge àggale ak ndawam fii ci Njaaréem maam Cheikh Ibra Fall nag def ko doomam àqan boo déggee ñu naan doomu jiitle du doom moom bokk ci woon parce que doom boo xam ne nii daf laa taq ñàpp doomu jiitle joo xam ne daf laa taq ñàpp koo xam ne nii looy def dana ko fekke lu muy bind yaa koy bindal lu muy jàng yaa ko koy jàngal mu lay liggéeyal ba nga dem woo ko gis na liggéey bi ni muy liggéey dafa yéeme maam Cheikh Ibra woo ko li taarix la boo xam ne nii nettali nañ ma ko ba tàyyi mu woo ko ne ko amul Maxtaar dama bëgg nga bàyyi ñii ngay jaxasool di liggéey soxlaa lu ma la lii dama bëgg nga toog ci sama wet di ma bindal samay lettre ak di ma ko liiral bokk na ci lu ma la sas ne ko boo bëggee ma dalal sam xel bu àllaaxiraa lu may séddale sama taw bi Modou Moustapha Fall lu la ci ëppale xam nga loolu boo ko waxee ku ñu ne doomu jiitle la weesu na doomu jiitle donc ba mu ko yeewee mu dem Kokki dafa 15 ans 1945 ba 1960 mu am réforme administrative ñu créer les arrondissements loolu Babacar moo ko gën a xam
parce que moom mi nga xam ci administration territoriale la nekkoon ñu def ko chef d'arrondissement fii ci Ndindi mu nekk fi defe naa ne fi ñetti at daal di ñu def ñu mbite ko yóbbu ko Saldé dans le Fouta ba muy dem Saldé mu daw une semaine doolu àgg Saldé une semaine daal doolu si waat fii parce que temps yooyu yoon amul mu dellu si ne lii di géej jaralu ma ko daal ne damay bàyyi daal di gis Senghor ne ko ginnaaw sama doom Moustapha Ndiaye mën na liggéey bi moo doon sama secrétaire lépp xam na ko ci liggéey bi damaa bëgg bàyyi nga jox ko arrondissement bi Senghor daal koy parce que xaritam la woon mu jox may ko loolu Moustapha ñu def ko chef d'arrondissement moom mu jël retraite am toog fii di jaamu yàlla di toppatoo njabootam ak di dox ak mbokk di feddali mbokk ci gàttal daal loolu laa mën a résumé àddinaam léegi maa ngi jox parole Pam Ndiaye mu àggale di leen gërëm di leen sant. jërëjëf sëñ Ngom maa ngi lay sant bu baax di sant suma waajur yi fi nekk su ma waxee sama waajur yi rek wax naa ñëpp góor ak jigéen kàddu gi sax mënoon na ñàkk ndax Papa Aziz li mu wax mu ne su ko bët ca xam naa ni buñ ma joxee kàddu ñoom li tax ñu jox ma ko dañoo xam dama am cër bu ma am ci sama maam bu ñëpp mën a seede ci sama mag gi Cheikh mën ko seede Cheikh Ndiaye bu ma bàjjan maam say ñoom ñoo ma daan wooyee agent d'affaires parce que man maa nekkoon sama secrétaire u maam ñëpp xamoon nañ ko musta lekk teewu newul wol leen ma Pam Ndiaye ba ci fanam yu mujj man ak moom ak yaagañ ñoo daan bokk añ kon loolu intimité mënu koo paase mu jël waxandeem yam daan denc ay bagaasam buy tukki man lay jox benn caabi bi yóbbu benn bi di xaar ba ñëpp tëdd mu woo ma booba at yu néew laa am ci lim ma daan dee ndànk la ma ko daan wax ca mag moom dong nekkoon ci digg kër gi mu ne ma kaay ma yónni la kër Baye Cheikh ma baara boobu lëndëm na ku amul fit ci xale doo fa jaar ndax amutoon ni làmp ndax sa maam bi mu sañcee fii lam njëkk a def mooy defi pexe ba jënd ay poto lampe samp ko indi ko fii boobu poto lampe ci jamono yi mi ngi doon jar 250 000 benn mais avant loolu di am ay lampe man la daan yónni xaar ba ñëpp tëdd mu yee ma ni ma kaay jëndal ma gazelle ak meew ma jënd ko lim ci jublu woon mooy ñu bokk ko maak moom naan mais mu waxtaan ak man ca boobu xale at yu ndaw laa am boobu Cheikh Fall mii laa fi nekkal ñu bokk benn néeg maak moom mu may wax joo xam ne xëy na mag lañ ko war a wax waaye man la ko daan wax ñàkkul doon na ko wax ñeneen waaye daan na ma dénk lu bari ci àdduna damay bañ a fàttu nag parce que dañu tudd léegi wax maam Cheikh Ibra lu mu ko waxoon ci kanamu sëñ Modou Moustapha pour wax la baatinu Cheikh Ibra fi mu toll ak ni mu ko lëkkaleeg njabootu Modou Matar lii may wax sëñ Moustapha Dioum moo ma ko wax bi mu ma koy wax nee na loolu ku ko fekkee Moustapha la woon sama baay ak Baye Cheikh Tall ca Sàkkal boobu sama papa mi nekk sous-préfet Sàkkal ñu yeewu fajar Abdou Diouf seet si ko fanaan fa nee na bi ñu demee ba timis nee na Abdou Diouf buñ masaan julli timis 20 heures tëdd na ca xaritam la woon ñoom daan bokk benn lal ñoom ñaar am na yeneen yoo xam sax jarul mu ci àgg ci seen xaritoo ni mu demee ca li samp Abdou Diouf ci Louga pour wax leen sama baay lim ci joué ci fit rek mayoon ko ak ngor nee na Abdou Diouf bi muy bëgg a tëddi daf ko ni Moustapha damaa bëgg a tëdd waaye lampe tempête bi laa xamul seen lampe bi nan lañ koy utiliser neen sama papa woon ko ni ñu koy wàññee ak ni ñu koy fayee mu dem tëddi fajar nee na la yeewu 6 heures du matin moom ak sama papa ak Pa Moustapha Dioum ñuy doxantu ak Baye Cheikh Tall fajar ci àlluk Sàkkal bi nee na Baye Moustapha Dioum dox ba mu yàgg mu ne ko Abdou Diouf mu ne ko ah boobu Abdou Diouf nekkul président de la République dafa ministre coopération xaw ma lan la nekkoon Abdou Diouf
mu ne ko waaw boo nekkee président de la république ëllëg nooy def ak Moustapha mi nee na bi mu ko waxee Abdou Diouf dafa tiit ba daf doon tërëf mu ne ko waaye Moustapha li ngay wax nu mu mën a amee man nu ma mën a nekkee président la mu ne ko dama laa bëgg nga tontu ma ba pare ndax Cheikh Ibra wan na ma ni ëllëg yaa yor réew mi loolu Baye Moustapha Diouf ma ko nettali mu ne ko Cheikh Ibra Fall moo ma wan biig ni ma kii fi fanaan mooy yor Sénégal léegi nag moo tax ma lay laaj nooy def ak Moustapha mu ne ko bu ëllëgee Moustapha lu ma am bokk ak moom la ca topp nag du ma ko wax pour wax la baatinu Cheikh Ibra fi mu toll ak ni mu ko toftale woon ci njabootu Modou Matar loolu damay bañ a fàttu moo tax ma wax ko loolu Baye Moustapha Diouf moo ma ko nettali kenn nettaliwu ma ko damay d'abord bëgg nag nuyu sama rakk yi parce que yaa fi mag tekkiwul yaa fi gën li muy tekki mooy yaa fi sës ndax cër dee su ko siif da ngay mérité ñu jox la ko wala ñu xam ni yaa fi ne ñu jox la ko boo matee xam nga boo matul xam nga kon bu xale yi jëlee cër bi yëpp jox ma ko tekkiwul ni maa leen gën loolu sori na ak man lool tekkiwul ni maa leen gën a maandu tekkiwul tamit ni maa leen ëpp pas-pas waaye sëñ Touba dafa am lu ma waxoon dañu woon ku dul joxe cër kenn du la jox cër ñu ni ñaar ñu ni ku sa taawu baay di dund te ñu dégg la nga naan sama baay bu doon dund naa ko defal lii ci defaloo ko sa taawu baay mu ni kon bu sa baay doon dundi doog ko defal sëñ Touba ko wax kon xale yi suñ xamee cër jox ma ko man dama leen di sant ndax li ñuy def ci bis bi man defuma centième bi ci kenn du ko tudd te bëgguñu ko tudd kenn fii ci famille bi mënu laa wax ni la diw mii lii la def diw mii la def ku ko ca xamit am nga mbaandu tegoo ko dul wax loolu nag boroom kër gee ko samp ca ñun li ñuy fàttaliku Aziz mii mën na koo seede xamuñu woon ku maam ceeb jur ku maam ruba jur ku yàggañ jur kenn mësu koo xam sama maam nag mës ta doxe it doomi buur la te loolu am naa ci seede ndax am na bis ku fonkoon sieste la ndax sieste sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle woon sëñ son yi bu def ko ci téeram ni mooy moment yoo xam ne ni jullit waru koo rate boo añee war nga dallu bu doon fanweeri minute wala fukki minute ak juróom loolu dafa baax ci équilibre biologique sa maam fonkoon ko parce que sa maam sunna rek la doon dox après laa ko xam muy sieste fii ñuy football boobu maa ngi ànd ak waa kër Baye Cheikh Wade yi ñoo daan footballandoo yor daara fii Baye Ibra Kañ ne fii ñu nekk ay tuut tànk taalibe yi bu ñu yalwaanee ba ñëw li ñu yalwaane woon ñun ñoo koy bokk ci ay bool boo lekki moo tax ku yaroo kër Modou Matar loo ko lekk mën naa lekk laax nga jox ko maafe mu teg ko ci amul kenn ku mas a yaroo kër Modou Matar di am looy bañ ak looy bëgg man mën naa ci seede membre ba buñ daan añ booba man ay keccax yooyu xam na ni bugguma ko waaye du la ko wax da koy seetlu rek bu ngeen di añ mun la kaay nga ñëw mu sukk mu ne Papa Ndiaye sukkal fii nga sukk waa ndab li sax duñ ko seetlu ñebbe bu mu for wala keccax bu mu for tegal ma ni ma ci bël ci bël ji sax ñi ci ndab li duñ ko dégg mujj na yow boo gisul ceebu keccax sax da nga koy nam noonu lañ daan yare ñoom sam maam Modou Matar dundam yëpp daf ko tegoon ci sunna mu woo ma ni ma demal ci Baye Cheikh Wade mii ni ko demal ci Cheikh Wade waaye Papa Ndiaye ne ko taalibe mii ne leen téye ndax ma mën a nelaw naaj bu tàng heure bi 14h ma waaxu bu tàng dem fekk Baye Cheikh ah kooku Papa Ndiaye ma ne waaw mu ne ma sama maam de ma yónni nee na nga téye taalibe yi ndax dafa bëgg a nelaw tuuti te dañuy dóor bal bi ci fenêtre yi mu ne ah Modou Matar daal buur la mu ne Modou Matar daal mbuuram gi da koo topp rek deret daal dafa foor moom daal doomi buur la rek daan ni bàyyi leen kër Modou Matar gee ngeen du dóor bal yi loolu man jaaxal ma parce que mosuma dégg sa maam wane ni buur la wala doomi buur la mais comme sama xarit la
bi ma ñëwee nee naa ko waa maam lu tax kii di ma wax ni ma doomu buur nga mu ne ma ah mu fenati ma insisté mu ne ma ah yow daal di kaay ma wax la mu ne ma lii Bambi di sama ndeyee mu tax muy wax loolu ak jaraaf njàmb di sama baay ci laa xamee ni Modou Matar doomi Lat Joorey ndeyam ndax moom wax yëpp waxi Cheikh Ibra la pour wax leen rek ni dafa jëloon njuréel gi yëpp tudd jël na ko taalibe ci kër Cheikh Ibra Fall bàyyi nag doom yu baax loolu faaw ñu wax ko parce que bis bi su bàyyi loolu doom yu baax xëy na moom liggéeyal na suñu borom ak Cheikh Ibra lu ko mooy toftal leen waaye doom yi mu fi bàyyi fees nañ dell seen place moo tax waxi waajur jara fonk dafa am benn bis sam papa bu bis bi masaan taxaw daawul am jàmm day wër naaj bu tàng njaareem tàngoon na jamono yooyu di dem ndakaaru dëkk bu ne mu dem fa di woo njaboot gi doomu Modou Matar yi ak ñi mu bokkal di ci sonn boobu jamono neexul pour que bis bi ñu jëmmal ko ba benn bis ma xool ko mu wàcc taxi ma yërëm ko lool mu wàcc taxi ma topp ko ci néegam mu naan ba pare ma ne ko papa man dama bëggoon ñu waxtaan mu ne ma ne ko dangaa sonn nga ci bis bi te ngaa dallu te bu bis bi ñëwatee loo ngeen ci man ngeen def ko ci lu ngeen ci mënul nga bàyyi ko mosuma koo gis bi ma ko waxee mer mi mu àndal dafa maa xool mu ne ma xanaa bu ma dee kon lii du ngeen ma ko defal loolu la ma wax xanaa kon lii nga xamante ni ci lay sonn ngir suñu baay ànd kook samay mbokk xanaa kon yéen su ma dee néewul ci seen xel ngeen defal ma ko boobu laa xam ni pas-pas la bu mu lëkkaloo ak i rakkam pour def ko moo tax ma ni kon ñi mu bàyyi baax nañ te ñépp xam nañ ñi mu bàyyi baax nañ parce que boo amee ay doom ñépp ko tudd leen waa kër sëñ Touba ak waa kër Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra ci ndey sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Cheikhouna Mbacké sëñ Fallou Mbacké sëñ Saliou ak ñeneen soxna maam say Ndiaye Seynabou Ndiaye mi ngi ni toog sëñ Dame Modou Mbenda ak ñeneen kon yow xam nga ni jeex ni sëñ Touba meloon ci yonent bi ba doomam yëpp mu tudd leen yonent bi ak saabaam Cheikh Ibra noonu la def ci diggante waa kër sëñ Touba ak Cheikh Ibra ak njabootam foofu la wéeru woon nekk nag un intellectuel aussi amul benn sëtam bu ko daj en terme de beauté d'écriture amul Aziz xam na li may wax bu masaan bind dafay mel ni kuy dessiner donc il avait un ancrage culturel également extrêmement fort ci culture am chance bi ma amoon ci moom nag mooy malgré mon jeune âge fu mu daan dem daf may yóbbu jàngaloo na ma alxuraan ci ñaari daara yu bokkul HLM route de Bambey beneen bi nga xamante dama def ba xam ni dama të daf ma jël yóbbu ma ci benn naaru Mauritanie bu xëyee dem ville parce que il était chef coutumier à l'époque bu xëyee dem liggéeyi ànd ak sëñ Mbay Congaan Babacar Congaan ak Pa Dut Fall la ma sas su wàccee jaar ci naar bi jël ma ñibbi ca boobu 5 ans laa am jëm 6 ans ca suy wax ak man dama yett day mel ni kuy nekk ak mag li ma indi kër Cheikh mooy day ñëw benn jour rek ma topp ko ŋàbbal ko saaj bi ma ñëw kër Cheikh ni ko delluwuma HLM loolu moo ma bàyyi kër Cheikh pour wax leen tuuti moom ci ni mu meloon ci fonk njaboot buy dem ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ànd ak man ma nekk xale bu tuuti gis li ma njëkk a seetlu mooy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ku ko xam après laa xam ni seen ay doomu ndey lañ ñoom ñaar parce que seen ñaari ndey boo ko bàyyi kii sëñ soxna Fatma Diop moo ko jur kii Bambi Diop a ko jur kii Amadou Moukhoureja ko jur kii Lat Joor a ko jur loolu lañ bokk après laa ko xam mais li ma gënoon yéem ci moom mooy buy wax ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma buy wax
tuñ yi rek ngay gis mu yëngatu mais lu mu wax sa maam comprendre ko ca danaan jekki-jekki naaj bu tàng jël otoom waa kër Cheikh rek ngay xam ne sëñ Cheikh Mbacke dugg na kër Cheikh ñëpp topp ko mu gaare dugg kër Baye Modou Matar bi mu koy mujjee def boobu maam Fat Fall Bam bi defe naa moo génn àdduna mu koy jaale si fii woo sëñ Cheikh Mbacke sëñ papay kii sëñ Cheikh sëñ Modou Mbenda Fall woo sëñ Mbacke Fall woo kër sëñ Talla pour wax leen ni mu meloon ci njaboot ñoom niñ ko bokkoon valeurs yi ñu bokk ñoom valeurs yi ñu bokk ci séddoo ko ni leen damay leen di jaale seen ndey waaye seen kër nijaay ngeen may fekk Modou Matar keroog fii boo sànnee battu mu tànn man buy dem yóbbu ma léeg-léeg ci li ma fàttaliku sax léeg-léeg dañ daan lal benn kaala kër gu mag fii kër sëñ Touba gi ne laa fi ñu doon def jàkkee sëñ Cheikh Mbacke ji ci biir bare bu sëñ Touba gi bu ñu demee balaa ñuy dem mu woo sama maam Modou Matar ne ko joxal ma ko ceddo bu ndaw bi ñu liñ fa def ci xaalis yëpp sa maam ëmb ko sa maam ngi yoroon 403 ñu taal ñëw maag moom noonu la daan def ak man démb bi ma ñëwee wax naa ko Maas ñoo ànd mag Maas ak Thierno ak Cheikh Ndiaye Fallou ñu dem kër gu mag di ziare yi ñu ne nañ dem ziare waale sëñ Mor Mbaye Cissé ma leen di nettali kóllëre bu mu am ak sa maam Modou Matar sa maam da daan ànd ak man di dem ci sëñ Mor Mbaye Cissé bu ñu demee ñu toog di waxtaan di naan seen café man ma toog ci suuf ñoom ñu toog di waxtaan ci ñëpp xam nañ sëñ Mor Mbaye Cissé cër bu am ci sëñ Touba xam nañ ko sa njaareem ñu ko umpale bariwul ma fay dem di fa dem ba jamono bi sama maam génnee àdduna boobu maa ngi am 23 ans sama maam bi mu génne àdduna maa ngi am 23 ans alors ma toog fii di gone sëñ Bassirou Souran la sëñ Mor Mbaye Cissé yónni ni ko demal wal ma Papa Ndiaye seet leen loolu seet leen boobu kóllëre fi mu toll ca boobu samay bàyyee ngi fi ñëpp a ngi fi ma dem fa àgg fa ay 15h30 njaarim tàng lool defe naa mois de mai la xaw ma ñëw dugg si rek mu sol benn njamput bu Vichy jóg taxaw ni ma kii du Modou Matar ma ne mu ne ma aksil ma ñëw fekk mu tàng jër mu ne ma xam nga nu ñuy def xoolal daraja bi mu am xam nga nu ñuy def ma ne ko Cissé nu ñuy def boobu sax valeur bi ñu war a jox sëriñ xaw ma ko bu ñu waxantee dëgg xaw ma ko parce que fooy tàmm di dem ak sa maam ak sa kilifa da ngay dem ba finalement ça devient un lieu commun pour toi mais bu may avec le recul ma xool âge bi mu amoon ak âge bi ma am mu ne ma dañuy wan jamono ji tey maag yow ni ko ñoo ko gën a tàng foog daal di xelli café gu tàng jox ma daal di xëcc àndu cuuraay def ci cuuraay muy xëri li mu ne nii lañ koy wane ne ko ñoo ko gën a tàng toogal ñu waxtaan maag yow ñu toog mu ni ma boobu sama papa Fallou mi ngi dund xaritam la woon mu ni ma ana Fallou Ndiaye moo ko boobu defe naa mi ngi ci feer xom fan mu ni ma yow li ma la bëgg a laaj Papa Ndiaye ma ne ko waaw mu ni ma yow foo jébbalu kuy sa sëriñ ma ne ko sëñ Abdou Khadre te boobu li ma fiy nekk boobu musuma dem Touba moo wax la loolu te sama jébbalu sëñ Abdou Khadre itam beneen affaire la boo xam dama tëdd ba guddi ñu joxoñ ma ko musuma ko gis ma àgg Touba ñaan autorisation d'absence ñu ne ma duñ la ko may ma ne buñ ma mayutit maa ngi dem ma dem di wër naan fan la doomu sëñ Touba yi dëkk bañ joxoñ ma kër ni ma fii di sëñ Abdou Khadre fi dëkk ma ñëw ñu ne ma sëñ bi kat day julli ji àjjuma ma ñëw ñu ne ma sëñ bi day julli àjjuma ma wàññeeku di dem am kuy ubbi bunt bi ni am na kuy ñëw léegi ni day jébbalu ca jébbaloo ko tax a jóg sëñ bi nee na ngeen bàyyi ko ma ñëw ma ne ko maa ngi nii ma ñëw jébbalu ci moom ma ngi takk chaîne or ak jaara lamu or mu ni ma tekkil sëñ bi dafa mel ni ku jommi bi mu ko gisee ci man ni ma tekkil ba mu set ma tekki mu laaj ma wax ak man ma wax ak moom mu ne ma xam nga sëñ Modou ba sëñ Modou mooy doomam sans mos ma ne ko waaw mu ne ma demal ci moom nga jaar ci moom ma jaar ci moom damay wax rek xese bi
bi ma kii laajee ni ma waaw kan nga jébbalu sëñ ma ne ko sama maam maa ngi jébbalu sëñ Abdou Khadir mu ne ma ah Papa Ndiaye yéen day Modou Matar nax na leen yaa njabootam nax na leen ba dem ca xamu leen ko su ngeen xamoon Modou Matar Ndiaye mu ne ma kenn du jébbalu feneen ku dul ci moom ci yéen sëñ Mor Mbaye Cissé moo ma ko wax boobu j'avais 23 ans laa wax ou 24e année bi mu ne ma sa maam dey naar la woon pël la woon catholique la woon lu ne mu wax ma ko ma ne ko loolu xaw ma la mu ne ma nit ku baax mu ne ma day am cër ci ñooñu ñëpp ci sa maam matala woon na ko waaye yéen xamu leen ko woon ginnaaw umpale ngeen ko ba mu dem nag fexe leen ba topp ci lim daan def ngeen di ko def loolu sëñ Mor Mbaye Cissé moo ma ko wax bëccëg ñu ma tàllal sa loxo ma tàllal sama loxo mu ñaanal ma dem gannaaw gi laa gis bis bu nekk Pape Fallou di fa dem ba di nekk ak moom 1988 defe naa leneen li mooy daf la daan woo ba nga ñëw mu lay wax ci mbokk mas na maa wax li ma mujj a dénk mooy def ne ma kaay ma sàcc wax la ma ñëw mu ne ma Papa Ndiaye ma ne ko waaw mu ne ma ëllëg bu nit ñi wut alal fexe la ba am nit ñi li ngay wut lépp mi ngi ci loxoy nit ñi mais xaw ma woon valeur wax bi sunna bi may wax ci mu gëm li mu gëm ci sunna beneen bi tamit parce que ci valeur lay wax pour que xale yi xam valeur fan la nekk que nit fu mënti nekk bu gisul waajur gisul ndey gisul baay na xam ni yàllaa nga ko tiim na xam boppam ñu affecté ma Kédougou j'étais jeune may jooy fii ci terrasse bi moom muy reetaan ci nit ku la bëgg am cofeel ci yow mu jaaxal ma mu mel ni ku bëgg ma ne ko maam li tax ngay reetaan noonu mu ni ma dama bëgg nga mos tumuranke tey jii nag ngay tumuranke ndax yaa ngi dem ci àll bu la kenn xamewut ca xamoo fa kenn mu ne ma waaye doomu nit ku baax àll xamut doomu nit ku baax waaye doomu nit ku baax mooy xam boppam mais comprendre moo wax ji ma ne ko loolu lan lay signifier mu ni ma boo dee doomu nit ku baax boo demee yàgg ñëpp a yem ndax xamuñu la waaye boo jëfee ba yàgg fa bis buñ découvrir say wayjur nañ ni kii nii rek la mënoon a mel sama maam ci loolu la ñu doon tàggat yeneen valeurs yi ma gis mooy ku ragaloon bor la ku ragaloon bor la parce que moom ay borom man maa ko daan fay daaw ma ko fay sans poste de bu ñëwee bu weer bi dee man lay laaj facture yépp ma indil ko mu jël machine am calculer ni ma naa def même calcul bi ma def calcul bi bu ma wàccee total bi du ci sax discuter day kër xaalis bi jox la mais il était méthodique parce que sur chaque bout de papier il apposait sa signature bu fayee ko ci bëgg lu baaxam danaan ma fekk ma dëkk ba su ma ko fekkee dëkk ba maa ngi koy fekk place Pape Mbaye Congaan moom ak Pape Omar Bayo Fall ak Pape Pape yi ñoom Ndofène Fall nu mu tudd Dut Fall la ma sas bu ma ñëwee ñu ne ma agent d'affaires kaay ma ñëw li ma leen di njëkk a jëndal ci seen salaire ñoom mooy gomme arabique bu bleu benn gomme arabique bu ñu daan gomee seen yére moom lañ may njëkk a yónni ci salaire bi ma dem jëndal leen benn façon gomme la woon bu ñu paree ñu yónni ma jëndal leen naanaa boo xam ni amul engrais léegi la ñuy wax ay bio ñoom bu njëkk lañ daan wax bio naanaa bu amul engrais la daan dem kër gu mag jëndi ko wala ma dem kër Cheikh wër ko te su ma ko wëree ba ñëw damay fekk Pa Dut Fall la massage ñibbi kër yéeli ma dox ba kër yéeli yóbbul ko bu dul naanaa boobu duñ naan ataaya ay yéreem buñ ko masaan fóot bu ko tegee ci suuf mu daanu mu boxam ko sànni ko ñu ko daan fóota ngi yoon fii ci kër gi sët bu ngeen ñabootu Modou Matar boo gis ñu ni parce que li ñuy wooyee bëgg àdduna ak bëgg sa bopp du benn
bëgg sa bopp mooy di sol lu yiw di jëfe lu yiw comme ni ko Aziz di waxe une façon d'être, de vivre, de penser loolu mooy ceddo. bu dul woon ceddo baaxul sëñ Touba ak Cheikh Ibra duñ ci wut soxna mais daa am ñoo xam bu ñu ne leen ceddo rek ñu ni non man du ma ceddo. man bala nga ma wax ceddo nga maanaan la ceddo la yow nag yaay xam ban contenu ngay def ci ceddo mais man xam naa ban contenu laa ciy def. Mame Modou Matar yooyu valeur la daan véhiculer. warga bi mu daan naan 8147 la tuddoon bu dul boobu du naan ataaya parce que pour moom c'est le meilleur thé te dafa am noo ko koy xellile soo commencé càmmoñ mu tuur ko soo ko furalee mu tuur ko dala koy xëpp sax far boo commencé xelli càmmoñ mu xëpp boo day xaar ba nga jox ataaj mu xëpp la ko su amee fuurit mu xëpp la ko te da ngay baxal sotti ci tuur soo ko def deuxième ndox sotti def troisième ndox mu soog koo naan boo jëndee gomme arabique ba pare ni ñuy xamee ni weer bi dee na parce que ñun boobu xamuñu weer bu dee li muy njëkk a def mooy day jënd yàpp wu bëree bëri day jënd ba watiir bi du am foo ko teg parce que boobu watiir la daan dugg su ñëwee ni nañ togg lépp chaque minute mu ni gañ si kaay togg leen dañ togg lépp Papa Ndiaye bàyyi togg gi na maanaam ci loolu dépense lim ko jaraloon ba bi muy génn àdduna moo tax ñu war a cee soññ suñu bopp di ci soññ suñu morom ma ciy soññ sama rakk dépense du à la traité dépense amul retraite ca sa maam wan nañu dépense amul retraite fajar lay jóg balaa midee ñëw bu ñëwee indi lu dul jeex kër gi bu amee xaalis moom boo ñëwee xam ne am na boo duggee ci kër gi xam ne am na xaalis lépp luñ daan sip mu di ko bañ ci këram di seeti mbokkam di dem Cilmaxa di dem Njàmbur di dem Ndakaaru di boole njabootam ñun loolu lañ xamoon ci sama Mame Modou Matar di jàng alxuraan te du jàpp ca julliwul du julli ca jàppul am na ñu bari buñ ne la maam Cheikh Ibra moo jàngal Modou Matar alxuraan dañ lay xool parce que nit ñi dañoo dévoyer philosophie ak intelligence su Cheikh Ibra ba am nañ ci Sénégal jàpp sax ni Cheikh Ibra jàngut sëñ Touba amul kenn ku mas a àndal ci suuf ci amoo xam-xam amul Cheikh Ibra Fall ci jàng alxuraan ak naafila loolu sama maam ma ko daan naafila ba bët set di leen jàngaloo alxuraan ci sama maam loolu la jëloon bi mu demee ba màgget ba mënatu la ba xamatul fu mu ne buy jàpp satal gi da nga koy jox ci kaw piliyaan bi mu tëdd yére yëppay tooy di jàng xasida suba ak ngoon Cheikh Fall xam na ci dara jël sëñ Cheikh Mbacke nag def ko ci xolam bis ba ko Fat Cam Samb woyee boobu xale la ni ko àddina ak mooy yàlla loo ci lekk boo génnee mu rees sa maam bi muy génn kër gi da doon yuuxu di jooy di yëkkat jël oto taal oto ànd ak chauffeur am dem kër gu mag fekk fa sëñ Cheikh Mbacke ni ko lii bu la jigee ma xam ni mbër nga tax làmmiñ baaxul ku ko mën a moytu na nga ko moytu Fatam Samb loolu bi mu koy way naa ko alima ci ndaam sëriñ Momar ma ci ndaam addi ak mooy yàlla loo ci lekk boo génnee mu rees maa ngi toog sa maam di ko jooy am ñu ko def mbégte moom mu def ko naqar bëggi mbokkam ñeme njaboot ñeme jàng alxuraan ñeme jàng xasida bëgg waa kër Cheikh Ibra ba yemalewu leen ak len ci yooyu valeur la yar waa këram moo tax liggéeyal waa ju baax rek moom moo am solo
kon waa kër Modou Matar fi ñu teg seen tànk buñ ko fa teguloo leen ci li ma jàpp suñu borom wommat leen ni leen fi ngeen war a teg seen tànk loolu laa gëm waaye nag loolu tekkiwul ni ñoom amuñu ci naka lañ koy waxee amuñu ci cër am nañ ci dafa am lu bari luñ ci dox ak luñ ci wax dañ ci am mérite voilà kon ñun ñi nga xamante ni man sax nekkatuma xale wax dëgg yàlla xale yi laa wax nañu ci bàyyi xel nañu ci bàyyi xel parce que famille mooy bindoo noonu dafay bindoo yaatuwaay boo xam ni ku ci deful góorgóorlu tuuti doo xam ñi nga war a xam ca njaboot alalu yàlla la kon doon na jaadu bu ñu tasee ñu xam kenn ku ci nekk ci ñun ni lii sa cër nekkul nga ni man mii kët sëtub Modou Matar la mais nga doxee tànki Modou Matar ba foo nekk di fa liggéey walla nga dëkk fa ku la fa fekk xam ni kii nii la war a mel loolu la ñuy wooyee ambassadeur culturel ak même religieux kon moo tax maa ngi sant encore une fois Aziz li ci sama dënn lépp mënuma ko wax mais fi may daaneel mooy ku gëmoon njàng la loolu dama ko fàtte wax faaw ma ko parce que xale yi il faut ma wax leen jàng amul âge ku gëmoon jàng ni muy am ancrage religieux lépp ku njëmoon nga njàngu tubaab la ca loolu da cee boole woon yam ak magam ja sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma la première école française dans la région de Diourbel privée sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma moo ko def Daaru Xuddus jël ay enseignants di leen fay gratuitement ñuy jàng foofu ba léegi école baa nga fa doomam yi ba léegi dañ may woo bu ñuy temps yi rek inauguré nañ école bu mag foofu ci même école bi def fa cycle secondaire sa maam ku gëmoon jàng la Cheikh Fall xam na ci dara man xesa bi ma ciy joxe dama def entrée en sixième at mi wuma non seulement at mi wuma mais am fracture aussi année boobu defe na di football am fracture sama première fracture parce que bi may nekk élémentaire sama éveil psychologique dafa xawoon yéex ñu yóbbu ma sama yaay waxante ak baay sama papa ngalgu ñu yóbbu ma waagu ñaay ni dañ may yóbbu école Basam Gumba pour ma def fa sixième parce que dama école dafa tijji ma toog 2 mois jànguma sama maam bi mu toogee 2 mois gisuma 14 heures la agsi waagu ñaay gaare oto bi mu duggee nuyuwul baay ngalgu nuyuwul kenn ni sama papa Ndiaye mi dama bëgg ko dox sama diggante ak moom nga génn ci ñu ne ko xaaral añ mu ne añuma defar leen saagam ma defar sama saag mu xëcc sama loxo dugal ci oto bi accéléré ñu ñëw Jurbel xool leen boobu attachement ca boobu boo jàngee amuloo entrée en sixième dañ naan nañ dem jàngi métier bi mu ñëwee mu nekkate wër na fu école privée nekk Jurbel benn fi amoon mu yóbbu ma ci école bi wàcc woo directeur bi ni ko kii sama sëta dama bëgg mu jànge fii Ndakaaru lañ ko yóbbu woon waaye bëgguma mu sori ma ñaata la ñuy fay kooku ni ko 2500 mu génnee poosam ni fay naa 6 mois gestu xool ma ni ma xam nga li la war li ma war a def naa ko ma ne ko waaw ñu def composition ma jël premier ca tardé naa 2 mois mu gëm ma parce que boobu c'est insoutenable que ñuy continuer di la fayal boobu da ngay def entrée en cinquième
ca entrée en cinquième yaa ngi élèves yëpp koy defandoo ñu def entrée en cinquième ñu am 3 ñu admis woon man ma bokk si ma ñëw ci collège bi ngay liggéey amul benn xawma doom de waaye sët bu Modou Matar di wooneel damaa soxla nangam wala nga jox ma nangam amul kum ko mas a def nag ma ko wax au contraire soo ñëwee da lay laaj boo accès ba toog doo la laaj ana sa salaire ana looy fayeeku dox loolu quels sont tes projets la lay wax lan nga bëgg a def est-ce que yaa ngi jàng est-ce que xalaat nga ni fi nga nekk da nga ko bëgg a dépasser c'est le débat qu'il installait c'est ça qui l'intéressait kon dafa amoon ancrage culturel ak religieux mais am ambition parce qu'il savait lire l'avenir donc moo tax may ñaan xale yi ni leen soxlawu leen fenn fu ngeen di jéggaane modèle au plan comportemental caractérologique amul leen fenn fu ngeen koy soxlaa wut leen ko ci seen maam les chats ne font pas des chiens kon Baye Aziz yaakaaru moon wax ji dina gudde nii une fois encore Mame Modou Matar géej la alors kenn ku ne ci fi toog ñi fi toog maandoo tax mais kenn ku ci nekk am nga ak moom anecdote boo mën a nettali lépp loo xamante ni l'islam da koo sib da ko doon bañ ci këram am na benn jour mu doxi ba guddi muy yoot pay yi dañoo amoon autorité ñun amuñu benn autorité ñun li ñu yor ñoom yoruñu woon xaaj bi waaye autorité bi nekkoon ci ñoom nekkul ci ñun parce que ñun dañoo jël suñu doom ŋànk leen mel ni muus ca gémmewuñu leen on n'a pas voulu opter pour une éducation transférentielle ni ñu yare ñun yarewuñ ko suñu doom moo tax fi ñu war a dem xamante ak ñoom demuñu fa kenn dematul seet sa bàjjan wala waxaan sa kër tànt kenn defatu ko amatul boo duggee ci kër yi amul bàjjan amul maam amul tànt même bu jamono soppeekoo dafa am cësluwaay donc loolu dafa nekk loo xam ni ay valeurs la c'est un ensemble de valeurs en dehors desquelles on ne vous connaît pas à travers la famille parce que l'éducation est une œuvre commune ñi bokk ñu leen yare boo leen gisee da nga naan buñ ne laa kii diw la nga ne kii kay xamoon naa ne ci njabootu diw la bokk ndax ñoo bokk nuñ leen yare c'est ça l'éducation lewet naqari deret ci bu fekkente ni làmb na la daj la muy yoot guddi di yoot pour xool guddi lan la ñuy def mu def exprès ana soxna bàjjan Ndeye Ndiaye anam muy yoot ndekete soxna moom xam nga dafa sob bu ñëwee rek vacances di indaale mariage ñu nekk làqatu fële di carte biscuit ndeke xam na ni ñi ngi carte biscuit waaye daf ciy bëgg a teg bëtam muy yoot Marrakech yu rëy nag la daan sol waaye bi mu ko dóoree ci ginnaaw soxna jang sànni Cheikh Fall sata la daan ni cim la daan wax bu gisee lu mbëggul cim lay wax daa ba mu yàgg mu ne xalaas man de li may bañ sama kër gi rek diw ko fi def donc c'était un homme pétri de qualité et de valeur kon njabootu Modou Matar yàlla na ci yàlla continuer def barke ñi fiy mag ak ñi fiy ndaw parce que dee xamul mag xamul ndaw nit ñee def seen bopp ni mag ñay dee li Ablaye Wade doon wax suuli leen ko waaye ba léegi moom mi ngi suul waaye suulee su ko kon kuy ñaan ñu erreur la di ñaanal mag ñi loolu mooy fàttali mag ñi ni léegi ngeen faatu kuy ñaan da nga naan mag ñeeg gone yi yàlla na leen yàlla may wër ca bàyyi leen fi kon képp ku bokk ci Modou Matar wala nga wóolaranteeg njabootam ak képp ku fi teew tey ca njabootu Modou Matar tax nga teew fi
la ko Cheikh Ibra ñaanaloon ni ko yomal xayaam lu ma bàddil sëñ Modou Moustapha Fall bàddil la ci yow moomu yàlla na nga bokk ci ñi ñi bàddil yàlla defal jàmm yàlla may leen wér yàlla gën leen boole asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp kenn ku ne ci yéen ñu ngi koy jox wàccuwaay bi ko subhanahu wa taala jox. xam naa kàddu yi ma yëkkati mën na gàtt mais ay taxaliqaat yu gàtt lay doon muy li ñu tuddee commentaire ndax mbokk mi njëkk a yëkkati kàddoom di Serigne Abdoul Aziz joxe na bind boo xam ne bu am solo la waaye mu am benn petit commentaire bu am ci li mu wax ci suma xamin bu gàtt muy baatub ceddoo bi nga xam ne dafa wax ne dañ ko bëgg xajamal wax na dëgg xajamut ndax sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na ne ñi gën ci yéen ca jamonoy jaahiliya suñu duggee ci diine ñooy wéy gën nit ñi benn xeet képp lañu damay wax ne buñ jëlee boîte bu almet bu ànd ak ya war a àndal teg ko fële misaal la ci ni doomu aadama yi bokkee subhaanahu wa taala kenn la bind génn ca kenn ka soxnaam génn ci seen diggante li am ci àdduna ñu leen tudd ay doomu aadama muy aadama mu génn ci xawaa ni ngeen ko xamee yéen ñëpp yaa ayyuhan naas taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijaalan kasiran wa nisaa waaye li tax juddu bu baax donte la ñépp a yem ndax sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne nit ñi ñu ngi mel ni ba ñuy peñe wala jaartu ni ñu yemoo noonu la nit ñi yemoo wax ne ku weex ki gënewul ku ñuul ki ajam bi arab bi gënewu ko lu may ragal yàlla foofu nag liñ fi jàngat li tax lu mel ni ceddoo ak nitu diine yi nga xam ne ngànk nañ seen diine ba wàccuñu ko mu wadd jiitu ñu bari mooy seeni valeur lañu téye ndax bi ñu génnee ci boîte bii am na ñoo xam ne dañoo dund nam leen neexee def seen bopp ni bàyyi ma am ñoo xam ne dañoo garder seeni valeur woo seeni njaboot déey leen ne la dox daa war a jub la Luqmaan doon wax kàddu daa war a suufe nit ki daa war a yemale ay waggam buy dox wala tamsh fil ardi marahan innaka lan tuxriqal ard walan tabluxal jibaala tuula lu Luqmaan waxoon doom ja dox di yëkkati say mbagg di telli nee na mënu yëkkati say mbagg ba jot montagne yi waaye dox di téppi mënu ko def ba xar suuf si kàddu itam xam nañu ne kàddu gi gën a déranger ci àdduna ci mbindeef yàlla yi mooy kàddu mbaam kon kàddu gu kawe amul solo ci nit mais kàddu gu dëgg moo am solo principe yii nag ñi ñuy tudde ay ceddo ak di leen tuddee nit ñu baax ñi nga xam ne dañoo ŋànk seen diine te waddut fii lañ tegoon seen tànk lii rek moo leen wutale ak nit ñi kon sëñ Abdoul Aziz ki gënoon démb bu àndaalee jikkoom jooju ñëw mooy gën bu ma juumul mel na ni wax nga ne daf ma xaw a rëcc tuuti xaw ma góor gi Modou Baxtaar nga wax
wala sëriñ bi nga wax sëriñ Touba wala Cheikh Ibra wane ne jikko yi fi nekkoon rek la conservé amul yan yu mu fendi booba dama doon bëgg a wax ne même sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yonent yàlla Muhammad nee na ñëw fi pour changer ay jikko waaye dañ koo yónni ngir mu compléter jikko yu rafet yi fi nekkoon téye leen donc ceddo ngeen baal ma ci kàddu gi daawul fen ceddo daawul wor ceddo daawul tëdd jigéen ju mu takkut ceddo lépp lu amul njariñ daawu ko def demoon nañ sax ba wax ne ki la waxu ceddo bi nga xam ne faloogut bu tëddee jigéen ju mu takkul day umu du falu kon amoon nañu ay valeurs yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la waaye nag bu mel ni sunu bos bii di góor gi Modou Makhtar dafa dañ koo tànn ci tànneef ku tànn ko taaraar ko defaraat ko ni nga ko waxee muy Cheikh Ibrahima Fall ma tënk ci tuuti Cheikh Ibrahima Fall ngeen baal ma ci kàddu gi dafa naay Pape wax na ne dañuy jàpp ne jàngutoon te intellectuel pur la benn firnde rek ñu xam ne itam ñu baal ma ci kàddu gi nit ku nite la woon titre foncier bi ko Cheikh Ibrahima am presque nit ku ñuul amu ko tool yu mu am titre foncier la kër gu mu am titre foncier la loolu ak nite mënu koo romb diggam ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yëg naa damay tënk rek yëg naa ne palais bi moo ko moomoon waaye diggam ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ni mu ko téyee dafa yéem àdduna jaaxal leen Cheikh Ibra Fall boo ko Sëñ Tuubaa mosaa sant dara lu àdduna yàgg-yàgg li xamal Sëñ Tuubaa ne lim ko sant nekk na lu mënuwut ngir yi koy def dajewu fi da cay nekk wéy rek bu jékki-jékki yónnee ne Ibrahima Fall mu daal di wax ne ah Mbàkke maa ngi koy wër de maa ngi koy wër ci lay sax maa ngi koy wër ci lay sax ci la Sëñ Tuubaa di dem ba yëg ne lii amu fi donc ñoom fii lañ nekkoon ngir mën a am li ñuy am ngir defar nit ba du rëy du diis du gëm boppam gëm sa bopp nag léeg-léeg wolof juum ci nit ku baax wërta gëm boppam daa war a xam boppam mooy li góor gi Modou Makhtar doon wax sëtam bële di ko jëmbat ci biir njaboot gi soo gëmee sa bopp ku la cof nga mer te yàgg ñëpp a yem ku leen rafetoo sax nga mer ku leen baaxoo nga mer mais soo xamee sa bopp da ngay fexe ba wone liy taar ci nit mooy jikko bu rafet fexe ba wone mbaax ci nit ngeen baal ma bu may tëj paas bi ma doon wax Cheikh Ibra du may ñeme ne dama koy tëj waaye damay yem rek ca la Abdul Karim Samba Diarra Mbaye waxoon Cheikh Ibra moom raw na ay maasam te defu ko jot ñu ne ko lu tax mu ne Bàmbaa ko seppi mu raw yaram bi naam fàll ba ab yaat yee jeex bokk na ca ina shiyooxa waa san bu shiyooxi maan ñoo di jaraaf nga di seef yaram bi naam fàll mooy sëriñ sa ak seen àndandoo yi tey buñ dikkee ci canton bi chef du village la ñuy doon nga doon sous-préfet wala ngay préfet wala ngay gouverneur ndax jaraaf moo nekkoon chef du village noonu la koy tuddee indi xéewal yi muy def baabu baytika maftuhun di xaas di ma yaat di saafonte ak moom yaram bi naam fàll muy ay ab yaat yu baree bari ku jub sa kër xéewal yee moo koy dar ba loolu lépp jàllee itam nag defe naa ne tey Baye Fall dëkkale nañ ko ci kër gu ne maanaam ku ne am nga ko ci sa biir kër te bu dëgg de dëgg kenn na ko mën a am ndax Fall la santoon ab sëriñu Mbàkke la santoon kon tomb boobu ci laa yem kon góor gi Modou Makhtar bu juddoo fii mu juddoo jàng lii mu jàng yaroo fii mu yaroo li nga wax Pape lu wér la
njabootam amut ay jikko yu ñu war a jéggaan yi buñ jëlee li fi seen kanam teg ko fi seen kanam xool ko luñ bëgg a def ci lu baax danañ ko mën a def. may wàcc sama kàddu ci seen xalifa bi nga xam ne dinaa ko tooñ ni Abdoul Aziz doon tooñee doomu bàjjenam bële moom sama doomu bàjjen la yàlla teg ko fi seen kanam muy sëñ Bassirou Ndiaye muy nit ku simple di nit ku baax di nit ku yiw ba tax na nee na sant na leen gërëm na leen fonk na leen ndax lépp da ngeen koy yëkkati mu tiim ko doonu ci dara ba noppi ngeen wëlbatiku sagale ko lépp kon mi ngi sant mi ngi gërëm mi ngi ñaan yàlla lii ngeen def ñiñ koy defal jot ci waaye ñu yàgg ko def kon Abdoul Aziz kàddu gi ma dégg ci waxtaanu Pape Ndiaye mel ni baayam moo ko waxoon defe naa Alaaji Baara mën nga jege ma wàcce ci kàddu gi danga wax ne sa baay bi ngeen koy yërëm ci li muy daj dafa mer ba won leen ne lii may def baa duma fi jóge ëllëg ngeen bàyyi ko booba mi ngi leen di won li am njariñ ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku mën a doon ci nit ñi ndem yaa ngi soj di wér ak ku la mën a jur ak koo mën a doon baatub dee la jëfandikoo soo deeyee sa lépp dagg na ñett nga fi dese sadaxa jaariya aw alimun yuntafau bi aw waladu saalix yad'u lahu nee na ku dee ñàkk nga lépp ba mu des ñetti yëf yi loo fi def yiw woo xam ne dafay des garab gii ker gi li fekk ñi ngi ciy toog di ko jëfandikoo ki ko jëmbat bu ko fekkoon ci kërug dëgg mi itam yiw wa da ko fay fekk bu dee teen noonu la bu dee néegu gan ci biir kër gi noonu la bu dee jàkka noonu la bu dee école noonu la bu dee lu mën a doon tànk ñi ñu koy jariñoo da koy fekk ci bàmmeelam wala xam-xam bii mu bëggoon xam ko moo doomi deen ji Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ni ngeen ko waxee mu dargañ leen ci lu mu leen ci jàngaloon wala mu fexe ñu jàngal leen ko tuyaaba jooju li fekk yéen koy jariñoo da koy fekk ci bàmmeelam bi mujj nag tey Cheikh Mahamadou Bachir ci lañ toll mooy doom ju baax ju koy ñaanal li fekk yaa ngi fi bàyyi ku baax ku wéy di la ñaanal incha allah yi woowu da lay fekk ci biir bàmmeel kon yàlla boole nañu ci ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu di ñaan subhanahu wa taala nangu alxuraan ji ngeen fi jàng waaye bu nangoo alxuraan ji na ci toftal bernde yi ngeen ci war a teg te Sëriñ Tuubaa wax ne benn tip nga jox ko nit ku xiif soo tabaxoon junniy jàkka wala juma tuyaaba ji cay jóge boo jëlee tib ba nga teg ko fee tuyaabaam day wat lale déggin la tuyaaba jooju yàlla neen ko yàlla defal lii nga xam ne itam li muy tartar ak li temps di ñàkk di xat di cher lool gën ci nit li muy metti metti ci lañ mën a gisee yii bu amut fi ne nii famille duñ daje te daje gi ñuy daje nag day dundal inamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum wa taqullaha la'allakum turhamun yàlla moo ne woon ay jullit lañ li ñu séq nañ ko yéwénal nañu ragal yàlla mën naa am kon mu yërëm ñu aaya bi nag yàlla xamle na ci nee na lii lañ bokk kon communiqué na ci waaye digle na ci nee na lii ñu bokk itam dañ ko teg ci taabal ci bokkoo ko tëkku nañu itam tëkku bu ànd ak yërmande mooy nañu ragal yàlla suñ ko defee mën naa am mu yërëm ñu kon soxna yi yéen it li Abdoul Aziz wax yéen la ko waxal li Pape wax yéen la ko waxal alxuraan fu mu tuddee góor tudd na fa jigéen ci def lu baax mu des tuuti rek ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa ñu ne ci seen kaw tuuti
waaye du nekk nekkuk noteel, nekkuk ànd di liggéey yàlla rek lay doon. ngeen ëpp ñu garanti nag, ndax addis bi ne bu ngeen julee julli juróom, woor seen weeru koor, sàmm seen bopp ci njaaloo, dégg kàddug seen borom kër, su ngeen faatoo da ngeen di dugg àjjana. te ñun kat amuñu garanti boobu, laalakum rek la ñu am. peut-être bu ko neexee mu yërëm ñu baa ñu baal ñu. kon Cheikh Ahmadou Bachir, commentaire bi xaw na gudd tuuti, waaye maa ngi wàcce kàddu gi foofu di ñaan yàlla mu dajalewaat ñu fi at yu bare bari, li ñu ñaan lépp suñu borom nangu ko, lépp mu teg ko ci loxoob ki ñu ko doon defal muy sëñ Modou Mokhtar, waaye mu jàll ci kilifaam yo di Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye mu dem ba daj kapp réew mi, dem ba génn réew mi fépp fu fi jullit nekk. tey jii nañu xam ne ñu ngi ñaanal Amadou Mokhtar fii ci njaareem, ginnaaw bu yàlla nangoo yiw wi ñëpp bokk ci. kon ñoo ngi wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax nag ci waxtu si ñu téye, ndax xam nañ ne inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta. amiin amiin. mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall te xam ne cër bii nga xam ne ki ñuy defal bis bii moom la am ci Cheikh Ibra doy na sëkk suñu xam ne ak bokk moom bokk gu ànd te yàlla tax bu kenn teewee mel na ni ñëpp teew na. kon kenn rek bu teewoon ci njaboot gi mën naa teewal ñëpp, mën naa représenter ñëpp, ndax ñëpp amoon nañ yéene teew ci jataay bi ànd ak nun bis bii nga xam ne sunu bisu bopp la. waaye ñu leen di nuyu ci seen tur ñoom ñëpp rek, muy jëwriñ yëpp ak ñu topp ci ñoom, di jottali cantuk sëriñ bi ak ngërëmam ak ñaanam. nga xam ne bis bii luñ ci def rek njabootuk Cheikh Ibra Fall lañ ko defal, ndax kii nu koy defal léppam ñeel na Cheikh Ibra, léppam Cheikh Ibra la. noonu ko Baye Aziz waxe woon, cër boobu nga xam ne am na ko ci Cheikh Ibra bari na ci njabootam ñoo xam ne sax amuñu ko, waxuma sax bari na ci, waaye amul ku ma dégg ci ak njabootam ku am cër bu toll noonu, koo xam ne ak nga ba wax ni ëllëg yomal xiyaam cër bi sëriñ bi sama taaw bii bi may dencal sama taaw bii bi ma la dencal moo ko ëpp. loola yaakaar naa ni mosuma dégg fenn foo xam ne dégg naa lu mel noonu mu xew ci diggante Cheikh Ibra Fall ak kenn ko bokk ci njabootam. loolu nag yàlla mi nga xam ne moom moo bind lépp te yor coobareem mooy seet ki ko soob rek mu def ci yow li ko soob, ndax yàlla moom du juum du jaawale, te kenn ku ci nekk am na lu mu la tànnal, am na fu mu la jaarale, am na lu mu la dencal. waaye ñuy sant yàlla bu baax di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo teew ci bis bii, di leen santal sëriñ bi waaye di leen santal bokk yépp. di càmbalee cant googu nag di ko wax ci turu sunu jëwriñ ji toog di sëriñ Cheikh Fall moom sëriñ Mbacke Fall, di sunu mag toog ci jataay bi moom sëñ Mbacke moom sëñ Modou Mbenda, jox ñu kàddu ngir nu wax, ndax moom bu fekkoon ni joxuñu ndigal moom moo am kàddu gi moo war a wax, waaye moo joxe ndigal ñu jottali ay kàddu, kon ci turam rekk la ñuy jaar jottali kàddu yi. ñuy nuyu mboolem ko fi teew, waaye di nuyu njaboot gi nga xam ne ñoo am tawféexu taxawu liggéey bii. wax nañ taarix bi léegi, ndax li ñuy doon ay ndaw fi am na lu nu fekkee. Baye Moustapha Ndiaye bi muy tàmbali liggéey bii booba baas yi sax man mii la daa yebal maa ko daal luye ji, ak siège yi liñ ci daa toppatoo yëpp bari na ci loo xam ne daf ma daa yebal ma di ko toppatoo. booba nag xam na li mu doon ci nun ak cër bi mu taxaw, waaye bari na ñoo xam ne mënoon nañ ko, waaye moom moo ko taamoo woon noonu. loolu suñ borom a ko cërale, ndax maa ngi fàttaliku kero ba sëriñ Cheikh Modou Mbenda yàlla dogal tawat dugg ko diggante timis ak gée, man mii la yónni ne ma demal wool ma sa baay Moustapha.
man maa jóge ci kër gi daw ba Makka Loy ma fekk fa Baye Moussa woo ko ne ko wuyul sama baay dafa mel ne dalaa yàkkamti nag Baye Moussa jóg jaar si wul këram nee la jaar rek dikk fekk sëriñ bi tawat ji dugg ko mu ne ko Moussa man de tawat dama dugg Baye Moussa ne ko kon dalal di jóg ñu dem hôpital si la geesu ne ma ana Cheikh Fall mi doon dawal ma ne ko moom de daa mel ne mu ne ma demal wooyee ko ma dawaat dem Makka Loy woo sëriñ Cheikh Fall moom yaay Yacine Ndiaye mii nelaw bu yàggul bi mu ñëwee sama baay dugg ci ginnaaw wetu ndeyjoor sama yaay nekk ci digg bi Baye Moussa toog sa wet ga kanam gi kenn toogu sa sama baay ne ma yéegal ci kanam ma yéeg ci kanamu oto bi toog ba ñu déparé ba jéggi raay bi Baye Moussa Ndiaye wax Cheikh Fall ne ko taxawal ci station Texaco bii jël essence ñu dem Kaolack sa Ablaye Ndiaye ndax moo doon médecin bi ko doon toppatoo sama baay ne ko Moustapha jërul dem Kaolack yemal fii mu ne ko déedéet sëriñ bi bàyyi nu dem rek sama baay ne ko Moustapha dama ne yemal fii jërtu dem Kaolack Baye Moustapha soog ne kon Cheikh Fall wutil hôpital Lukke ba nu ñëwee ba hôpital Lukke ñu dugg médecin bi seet tension bi yaakaar naa benn pikiir la ko pikiir mu toog ci lal bi di tudd yàlla ba yàgg mu tëdd mu ne ma beppikul may ko ndax day nelaw ndekete booba dem na Baye Moussa moo taalaat oto bi ñëw ba fii jël oto Cheikh Fall directeur Baye Cheikh Fall directeur ab 7 places la yoroon 504 bàyyi fa 504 5 places bi wàññi ko dem jël sëñ Cheikh Modou Mbend teg ko ci oto bi indi jël sëñ Talla ak sëñ Mbàkke yóbbu ko Touba fanaanal ko sa barabu Cheikh Rafal loolu ab cër la ku mu doyul dara du la doy te loolu day jeexitalu la ñu séqoon ba nu fi nekkee rek mu nekk fii di dund nekk ak moom ndax fàttaliku naa keroog ba maam Modou Matar Ndiaye mii dajalee njabootam gépp waxtu yu tembe ginnaaw tisbaar andi leen kër sëñ Cheikh Modou Mbenda booba li saal bi tuuti mënta contenir sax ñi fi nekk ñi ñëw waaye da doon sëq di jàpp ci seeni wagg di diri ne kenn ku ne mu ne la boo amoonub sëriñ it booy ba nga xam ne tey fii ma ngay jébbalu kii doon sab sëriñ yaakaar naa ñoom ñëpp ñu ci bari su ma juumul bu ñëpp teewatoo ne ña ëppoon teew nañ loola ab cër la woon boo xam ne bii cër bu nu bokkoon la bu weesoo Cheikh Rafal muy lu leen yàlla boole woon te ñu xamoon ko fonkoon ko kon nun kër gi day sunu kër day fu nu bokk day loo xam ne sunu alal la nu moom ko ndax moom daawul xëyee fii te jaarut ci sëriñ Mbàkke Modou Mbenda jàll ci sëriñ Cheikh dem sëñ Talla mboolem ñi mbokkal sëriñ Modou Fall Mbenda ñoo ñi nga xam ne ay doomam lañ doon ay jarbaatam kenn ku ne dalaa doyloo woon am cër bu mag bu mu la joxoon loolu nag booleeg Cheikh Rafal gala rek ndax wax nañ fii taarix li ko indi ci kër Cheikh Rafal ak cër bi mu sàmm néewaa na ñu jaar fi mu jaar am cër bu mel noonu ci Cheikh Ibra loolu Baye Assis wax na ci lu bari xam nañ taarix bi waaye doy na rek ci Baye Cheikh Ndiaye dafay mel ne Cheikh Ibra ko tudde ko boppam mu doon ab taawam loolu ab cër la mboolem ku mas a doon ak njaboot tamit ci lim la nàmpatal mooy doon ab taalibe rek wax nañ fi léegi ceddoo fi mu ne ñu bari dañuy interpréter rek waaye ceddoo moom mooy ki nga xam ne daa am jom bëgg lu baax mësta nangu ku ko moom ku ko yilif mësta nangu ku ko toroxal mooy ki nga xam ne fu mu mën a nekk day bokk sa ñuy jiitu waaye du bokk sa ñuy des ginnaaw mukk seddina loolu ab cër la suñu borom ma koy cëralee ku ko soob waaye loolu jotewul ak dara ndax foofi dem ci kër ñu baax ñi tey fekk fa jeexital yooyee koo tudd ci njabootug sëñ Touba wala nga tudd leen ci njabootug Alaaji Malick wala kër diine goo dem di nga fa fekk jeexital ndax ku am bëggul ngóora doo dem fenn moom nag gannaaw ba ko yàlla cëralee dafa bëggoon ngóora waaye nag suñu borom taw féexal ko cër ba mu amoon mu xam ne li ko may mooy bëgg lu baax mu daal di weccee mboolem cër ba mu amoon weccee ko aw taalibe doon ab taalibe ñim jaxasoo loon ñëpp ci cadre taalibe rek la jaxasoo woon ak ñoom
yaakaar naa fépp fu mu mas a nekk wala njabootam gi nekk fa muy Baye Moussa ak ñi doon ñi toppoon ci ñoom dañu faa nekkoon jeexitalu sëriñ bi daanaka représentant sëriñ bi loolaa waraloon ñu jaxasoo ñëpp tey seeni tur foo ko tudd ci kër yi ñu xam leen kër goo fi duggit am nañ fa ak jeexital fu baax foo laal ci Sénégal ci réew mii fu baax foo laal boo ko toppee lu néew dégg ci El Hadj Modou Matar wala ak njabootam kon kooku loolu doy na sëkk ci cër bi ko yàlla defal la sëñ Touba waxoon Cheikh Modou Moussa nag ne ko jumaa ji ndigalu sunu borom la su ngeen ko taxawalut yàlla dina wàcc yeneen mbindeef ñu taxawal ko loola moo dal Maam Modou Matar Ndiaye ci lii fi am bu ngeen taxawutoon bis bi wallaahi asim dina am ñu dellu si fii jamono taxawal bis bi di ko dundal ndax moom lim liggéeyal yàlla da ko nangul liggéey boobu du naax saay mukk seddi na kon tawféex gi nga xam ne am ngeen ko du ngóora du njàmbaar dañ ciy sant yàlla rek sunu mag Papa Ndiaye kàddu yi mu wax fii yàlla seere na ni kenn wuru si woon a dolli dara ndax wax ji dafa matale sëkk te waxuma la waaye mën nañ see jàngat lu baree bari defaroo waat si ndax wax moom bu la jàngalul dara yokku la rek amul njariñ waaye li mu wax fi mu jaar ak Maam Modou Matar ak li mu wax ki gën a néewi at te bokk ci njaboot gi mën na see jàngat loo xam ne mën na ko dimbali li nekk ci kanamam mu gën a góorgóorlu mooy nañ dimbalante ci aw yiw ak lu baax te bañ a dimbalante ci ay noonale luy noonale mooy kenn ku ne di woon sa morom cër ba ma am yàlla moom moo bind cër yi képp ku mu xañ dara am na lum la may lu sa morom amul kon ndaw ñii nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw nga ànd ak ñoom liggéey bi jiite leen ngay seen mag ñu déggal la nga sant leen gërëm leen ay yoon ma fekke ko fii ci jotaay bii yàlla leen sama borom tawféexal ba lii sa bëgg saa su ne ñu ànd ci ak yow ndax lu baax dong nga bëgg waaye loolu nga nekkit moom la sa wajur yi nekk rek sunu wajur yu teew yépp te nga xam ne wax dëgg yàlla ay tànneef lañ ku leen xool da nga xam ne soo sañoon ñii di say bokk ndax yàlla moo ko dogal moo ko def ci ñoom kon li ñu leen di ñaanal mooy yàlla yàggal leen te wéral leen yàlla dolli leen barkeelal leen liggéey bii ñu taawu bu fu ñu ko bëgg a yóbbu nu yóbbu ko fu ko kawe ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Maam Modou Matar nag cër bi mu am na ko ba noppi nun noo am lu nu soxla ci moom di ko dabu di ko sàkku waaye moom la mu doon sàkku am na ko waaye yéen ñii kat yoon wii ngeen jaar di ko sàkkoo na leen leer ni li ngeen di sàkku faw daa ngeen ko am ndax moom lii moo doon ak bëggam ka gën a néew solo di dund lii mébétam mooy su fi jógee ndax xam na ni loolu mënta ñàkk mu bàyyi fi ñoo xam ne danañ ko taxawu danañ yeggale naal ya nga xam ne amoon na ko ba naal seen naali bopp waaye moom de ku ñëw fii diggante ba mu làqoo suñuy bët ak léegi nga ñëw ci kër gii nga fekk fi njabootam gii dana xam ne lam doon liggéeyal yàlla day yàlla fay na ko de yàlla fay na ko de kon nag nun dong noo ci des moom liy wàllam moom jot na ci te day gën a neex rek fa mu nekk moom ñam fa nekkal ñuy ñaan yàlla mu dolli ko yërmande ñaan yàlla dolli ko tawféex ñaan yàlla dolli ko ay leer te yàlla taas ñu ci barkeem waaye di ñaanal sunu wajur yi yépp nag ngir bañ a guddal yàlla yàggal leen fi te wéral leen ndax yéen de wax dëgg yàlla rek a tax nuy wax de waaye day ku ne bëgg naa bokk ak yéen de ku sañoon de buñ ko tuddee tudd leen ndax yéen de ay tànneef ngeen ndax cër bi leen yàlla jox day xam ngeen ko te it fonk ngeen ko te it tiitaroowu leen ko da ngeen ci sant yàlla ndax la nga defal sa bopp nga sañ a tiitaru waaye la yàlla defal da nga ciy sant yàlla yéen nag cër bi yàlla da leen koo defal ngeen di ci sant yàlla li ci gën a rëy mooy boole gi nu gis ngeen boole ko seen bopp nu gis waxtu ngeen toogee mel ni ay doomi bàjjen te yàlla loolu rekk la bëgg ak jaxasoo kenn du xool seen jëmm yi di ci gis ak xajalikoo te mboolem li ñuy naqari ñu di ko wax di ko joxoñ ci ak mbokk rekk lay feeñ ñaare ci ak mbokk rekk lay feeñ waaye loolu de yàlla defal na leen tawféex feeñu ci seen mbokk gii de yéenante jàmm bëggalante jàmm di liggéeyante lépp ci sutura di dimbalante ci sutura loolu day suñ borom tawféexal na leen loolu te jataay bii ku fi teew lu mu néew da nga jàngat loolu ci yéen bu nu delloo
man koo doolee jëfandikoo suñ digg ak ñañu bokkal. kon loolu tawféex la bu leen suñ borom defal, ñuy ñaan yàlla yàgg yàlla na yàlla wéral seeni cër, yàlla bu leen dara dal, yàlla na ngeen dund ba mu soob leen barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. fu ngeen bëgg a àgg yàlla na ngeen ko weesu, li ngeen bëgg ci njaboot gi yàlla na leen ko suñ borom defal. sëriñ baa ngi leen di sant, sëriñ baa ngi leen di gërëm, ndax ba may ñëw xamal naa ko maa ngi jëm si fii, mu jox ma ndigalul naa ñëw jottalil ko kàddoom gii, xam ne lii ngeen def moom ngeen ko defal. nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, te it mi ngi ànd ak yéen si lépp. day mel ne bu fi teewoon tey jii woyof gu toll ne gam daa am, dina ñëw ba fii jàkkaarloo yéen ngeen xam ne kii mooy jëmmi Cheikh Ibra Fall, yéen a bokk lépp. waaye loola yéen xam ngeen ko, xam ngeen la ko gàllankoor, xam ngeen la ko tënk. njaboot geet li leen tënk xam ngeen ko, ndekoon bu ngeen geesoo gis mboolem njabootuk Cheikh Ibra Fall gi, waaye rawatina njabootuk sëñ Modou Mbenn gi nga xam ne yàlla da leen a séddoole ak ñoom, ngeen bokk ak ñoom loo xam ne mun leen koo séddoo. ñoom ñëpp nag xanaa suñ jëmm yi rek, jëmmi Serigne Cheikh mii bu teewoon day doy sëkk nag, ak ñun ñii ñu teewal leen, te xam ne ñëpp rek am nañu yéene ànd ak yéen liggéey bi, ndax noo ko bokk. ñu ngi tuub nag ci kàddu yi, lu ci dëngit ñu ngi koy jéggalu, waaye sunu xol moo sedd rek te fees, nga xam ne lu baax moom ma yombut, waaye nag boo ko gisee rek xam ne lu baax a ngi nii. nanu yàlla doolee dimbali ba ngeen yàgg a taxawu bis bi, ba dem ba di toog njaboot gii nga xam ne ñoom laa gis ñuy ay ndaw di góor ak jigéen àndandoo di liggéey di ko taxaw di ko organiser, ngeen dem ba yéen da ngeen di toog fee ñu lalal leen, ñoom ñuy jóg di dox ak a wax di ko lijjanti nii nu ko tàmbalee, ànd kook seen mag yi nga xam ne ñoo nekk seen kanam. ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yàlla ànd ak wér, yàlla bu la dara dog, yàlla bu la dara fakastal, ndax porte parole kër maam Cheikh Ibra Fall bu ñu la ko defee Fall dañ lay ñaanal ñun ñëpp yàlla guddal sa fan wéral la, ca mate nga ko sëkk Fall. yow la ñuy waaje, yow la ñu wàllee di li jël nuyoo boobu nag di ko teg ci sa loxo suñu sang bii di Serigne Cheikh, mu teg ko ci sa loxo, yàlla def ko.